wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew di ci jiital njabootu maam borom Touba radiyallahu taala anhu di ci teg suñu mag yi nga xam ne ñooy suñu mag yi bopp muy waa kër Baye Alxaaji Mbay Jaañ di ci teg nag waa kër gi nga xam ne ñoo bokk lépp muy waa kër sëñ Moodu Xuja Sekk te jataay bi lii sëriñ Mansour si radiyallahu taala anhu daal wax naan dafa alaa dawme tey dafa alaa dawme ndax ñaar yi fi dajale nit ñi muy alquran ak jàkka ñaar yooyu rek ci nga mën a jaar ba àgg ci yàlla ku la bëgg a yóbbu ci yàlla dana la jaarloo ci alquran dana la jaarloo ci jàkka ndax itam alquran mooy teraanga gi yàlla jox bindii fi jox ko Muhammad ak xeet wi moom la yàlla wax ne wa innahu la zikrun lakka wa li qawmika la zikrun lakka ay la sharafun lakka wa li qawmika teraangay adduna ak alaaxira yàlla nee na su ma koy joxee mi ngi ci alquran te wa sawfa tasaloonu ku ñëw ëllëg perte da nga am problème bu rëy ndax joxoon naa la teraanga kon alquran loolu doy na ci li mu ci mën a tënk jàkka nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax man qada ila al masajidi aw raaxa aadda allahu lahu nuzlatan fil jannati kullama qada aw raaxa loolu benn hadis boobu doy na sëkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku xëy jëm ci jàkk wala nga gontu jëm ca jéego boo jéggi yàlla tabaxal la ab pale ci àjjana loolu ku jàkk amul du fa am kon alquran munu àgg ci yàlla ci jaaroo ci jàkk nag alquran ko yéwénal ndax boo jàngul doo mën a defar jàkk yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axiri jàkk nag taamirul xissiya ak taamirul maanawiya taamirul xissiya mooy nga dundal jàkk ci lu ñu yëg taamirul xissiya mooy rafuha bil bunyaan mooy nga tabax ko mu nekk symbole parce que it symbole bu rafet la ci lislaam sooroor yaag rafetaay baag marbre baag yooyu yëpp mooy symbole waaye taamirul maanawiya nag mooy ngay dundal sappee na sappee yi fees mooy fi buyutin azina allahu an turfa wa yuskara fiha ismuhu ñaari aaya yooyu bii mooy taamirul hissiya bii mooy taamirul maanawiya kon nag am na sax ñuy wax ne jàkk bala nga ko tabax na daara am waaye yéen comme am ngeen daara am jàkk am ngeen lay ndax dañ ne al masajid al madaris qabla al masajid am na ñu wax la hadis la waaye am na ñu wax ne du hadis ndax madaris bi fi yonent bi nekk amut booba majalis moo am terme boobu gannaaw yonent bi la génn madrasa gannaaw yonent bi la génn waaye lu ci mën di xew rek yéen waa ngay am ngeen sas am ngeenu lay yéen seen alal am na fu mu dugg jàkk jaa ngi nii daara jaa ngi nii formé leen xale yi jàppale kiy jàngale mu nekk ay kaang nekk ay fóore dem ci jàkk ji jiite defar nit ñi yóbbu leen ci yàlla loolu ci àdduna mooy texe ci àdduna texe ci àllaaxira liggéey ak jaamu yàlla ñoo fi am liggéey jàng xam sa diine xam sa ngor noo yore sam réew dem ca jàkk ja jaamu yàlla ba jubóog sa boroom ëllëg sa àllaaxira baax sa àdduna baax foofu lañ mën a yem kon dërëm bu waay amati na ko andi njaañ fu waay mën di lugate andil fu waay mën a jokkoo andil ñaari mbir yi yëpp benn lañ jàkka ji ak daara ji kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax ndax yëf yi bi li ma naan dafa alaa daw me dañ ko tuddewaat sama waa kër famille Alaaji Mbay Jaañ lu ñu leen jox rek maa ko moom ndax seen baay ak sama baay la woon kon nag ñu ngi gàttal loolu kàddu yi ndax guddal na sax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki Njaañ mbokki Ngay mbokki tundu Njaañ ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi njabootu Seexul Xadiim gi fi nekk di leen jox seen wàccuwaay di nuyu njabootu maam Njaga Fatim Jaañ gi yépp di nuyu
góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne si foo mën a bàyyi ko Sénégal ñëw nga teewe jotaay bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu yàlla defarati sutura ak xéewal ñu teewe jotaay bi ndax bokk na si jotaay bi nga xam ne si bokk na si jotaay yu gën a neex yu gën a sedd suñu xol ñu koy teewal suñu bopp ndax nekk na jotaay bu mag bu màgg bu tawfeexe ndax jotaay bu lislaam kese la jotaay bu tawfeex kese la kon képp ku suñu borom may wér-gu-yaram nga teewe ko war nga wax alhamdulillahi rabbil alamin waaye jotaay ren bi nag dafa spécial jotaay yi doon jàll yépp neex na waaye ren dafa spécial ndax jotaay daara ñu boole ko ak tegu xeer di jumaa ji nga xam ne si bëgg nañ ko tegu xeer kon ku yàlla def nga fekke ko war nga wax alhamdulillahi rabbil alamin te di ñaan yàlla nii ñu fekkee tegu xeer wi yàlla na ñu def ñun ñëpp ñu fekkee ubbati gi yàlla na ko yàlla def te bu kenn manqué dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin si jotaay daara ji ndax daaray ngay di daaray suñu maam Cheikh ñi ñu jiitu wax nañu ko dundam yépp daf ko jagleel alxuraan dundam yépp daf ko jagleel jàng alxuraan ak jàngale alxuraan kon dañ koy ñaanal di sàkk ñépp ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam yokk wéram ak njaboot gi yépp kàddu yi nag jël muy gudd ndax yaakaar naa ñi ñu jiitu li ëppoon solo ci waxtaan bi wax nañ ko ndax xam naa ne toogaay bi yàgg na waaye toogaayu tawféex la toogaayu bànneex la kon liggéey bi ñu sumb nañu ñaan suñu borom àggale ko ci jàmm ak xéewal ak sutura incha allah également ñun municipalité bi li ñu war ci daara ji ak ci jumaa ji ñu teg xeer yi incha allah xam naa du yàgg dinañ dalal comité bi yor liggéey bi dinañ dalal incha allah li nga xam ne si mooy barkeelu mairie bi si liggéey bi incha allah dinañ ko àggale si ñoom bu dee suma ciment wala xaalis bu leen di jox incha allah dinañ ko jox li nga xam ne si moo jëm si liggéey bi bu dee si wàllu daara yi ak daara yi nekk si dëkk bi yépp bi yàlla defee ñu ñëw si bopp dëkk bi dañ ne dañu am beneen doxalin bu bees bu ñu ànd ak ñoom mu jëm seen nekkin waaye rawat na si wàllu wér-gu-yaram bi moo tax ren ñu jël lim bu am solo lu tolloog 2 millions yu teg def ko si mutuelle bi pour jàppale seen daara yi jàppale leen si ndongo yi ba nga xam ne si dinañ inscrire si mutuelle bi bépp ndongo bu feebar da nga mën a faju te sooy faju doo fay dara jëlaat téeméeri junni def ko fële sa hôpital ba bépp garab bu fa am ndongo buy faju da nga fa mën ba àggee da nga si mën a jël sa garab te doo fay dara loolu bu ñu ko defee dañ ko def pour ndimbali daara yi waaye nag ab soññee kese la ndax yaakaar nañ ni daara lu fa waaye def sa bopp boo ko defal kon bu ñu amee occasion bi dañuy woo askan wi yépp na ñépp dugal seen loxo ci daara yi na ñépp jàppale sëriñ daara yi na ñépp gunge sëriñ daara yi ndax lim bi ñu am ci ay ndongo ci dëkk bi mi ngi toll ci junni ak juróom-benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar muy 1637 muy lim bu yaatu lim boo xam ne ci maire bi mi ngi ciy góorgóorlu waaye teewul mu mën a def lépp kon lim boobu ñëpp ñoo ci war a dugal seen loxo kon ñu ngi ciy woo ñëpp lu waay mën a def nag ci dolli en tout cas ñun municipalité bi liñ def ren incha allah ñaanal yàlla déwén ñu doublé ko du tee nag soxla yi di fi nekk dégg nañ également doléance yi fi gën a sànq jëm ci wàllu aliyo jëm ci wàllu encre jëm ci wàllu ay téere alxuraan loolu également waa commission éducation bi yéen ci xalaat xool ni ñu ci bàyyee xel daara yëpp comme dañoo ñabootu ñëpp lépp lu ñuy def ci daara yëpp lañ koy def kon ci kàddu yooyu laa ne woon ci délégation bu ñuy àndal wax na ko sànq suñu première adjointe muy Fatou Sarr Wade Amdi Moustapha Sey deuxième adjoint Abdoulaye Dieng conseiller du président commission domaniale ak Mbaye Ba ak di nekk conseiller ak suñu chef de cabinet fekk ci fii suñu nijaay Moussa Seck di conseiller Anta Diop Wade suñu yaay Oumy Fall Djibril Seck ak responsable yi fi nekk yépp mooy kàddu yi nga xam ne si wax na bu ñëwee dinañ ko jotale mbooloo mi di sàkkuwaat ci yéen ñaan ngeen ñaanal ñu ci li ngeen ñu dénk
ndax lu ñu yor yéen ñu ko dénk li ñu bëgg mooy dénk yor bi nekk yorin bi gën kon ñu ngi sàkk si yéen ñaan ngeen ñaanal ñu yor ko yorin bi gën ba li askan bi xaar si ñu mën ko motale si loolu la ñu ziare sëñ Isma Seck mi nga xam ne si moo yor daara ji ak njaboot bi yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku si yéen ñaan te di leen ñaanal di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne fekk nañu leen ci jataay bi. su ma tuddee ci ñi nga xam ne fekk ci dëkk bi lañu féete Serigne Mor Kodiwar ci njabootug maam Njaga Fatim tudd sëñ Njaga Jaañ imam tudd sëñ Amar jàpp naa ni dana mën a yóbbaale kilifa yi féete ci dëkk bi yépp di ay mag su ma tuddee sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim mu mën a yóbbaale seenu njaboot gi nekk ci seenu ron ñoom ñëpp kilifa yi nga xam ne itam dañu dëkke Njaañ ak li ko wër njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ gi bu ñu leen tuddee mu yóbbaale ñëpp di nuyu itam njabootu Serigne Abdourahim Fall bi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi di nuyu itam waa dëkk bi waa Ngay waa Njaañ ak li ko wër seenu nuyoo ma di ko teg ci loxol Baye Cheikh mi nga xam ne wolof day wax ne lu jiin njaaga te mooy njaag ñi ngi koy teg ci loxoom di sàkku ci moom mu yeggaleel ñu ko ba ci ki gën a néew ay at ci ñi topp ci ginnaaw loolu may xamle ne kaddu gi ñu yëkkati ci turu sunu baay lañu ko jël Serigne Modou Mamoun mu teew fi ànd ak njaboot gi mu àndal tey lim leen léegi waaye mu wuutu fi xalifa ba di Serigne Mame Balla wuutu fi njabootu Serigne Balla gépp kaddu gi itam moo ko amee woon war koo jotli waaye mu sant nu yëkkatil ko ay kaddu yi nag bu soobee yàlla fas nañu yéene du gudd ndax jataay bi mayewu ko te ñi jiitu ñëpp yóbbaale nañ li mu bëggoon a wax tàmbalee ko ca ka njëkk a wax ba ci ki mujj a wax rawatina Serigne Mor mi nga xam ne li mu wax lépp dara génnu ci kàddu kilifa ak diine kon su ma bëggoon a tënk dama naan ñi wax ñëpp rek sëriñ bi lañ doon waxal lim bëggoon a wax lépp itam waxaale nañ ko waaye nag diggam ak bërëb bii diggante bërëb bii ak kër sëñ Balla ni mu demee tax na mënuñu fee teew ñu jox la kàddu ngay dogal ngant li jiitu ci kàddu yi mooy sëriñ baa ngi leen di sant cantu boppam ci xew-xew yi nga xam ne jàll na di ay liggéey yu ñuy sante kër sëñ Touba tam gis ne saa yu ñu ko santee waa dëkk bi danañ ko ànd ak moom ci seeni jëmm ànd kook moom ci seeni alal ànd kook moom ci seeni doole loola nee na bis bii lu ko jiitu bëggoon na fee ñëw dolli maanaam jotal leen ci ak cant ginnaaw nag yàlla dogal na tey la fi teew nee na mi ngi jiital ci liggéey bi cant boobu kàddug ñaareel gi mooy ñëw gi li ko waral
mooy wëllëre wi nga xam ne dafa dox ci diggante bi te Serigne Touba sosoon ko. Serigne Touba moo boole woon sunu maam Serigne Balla ak sunu maam Njaga Soxna. Serigne Touba nag lépp lu mu def duñu wax ne lu am solo la yem ca, waaye dañuy wax ne sax lépp lu mu def yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def loo. nu benn naar bu tudd Muhammad Ubaydurrahman as-Sinqiiti bind ab téere tudde ko alxawaarixil mbakiya minahul miskiya fi taarixil mbakiya. jamonoon teg sëriñ bi doon borom xam-xam mu yar ko, moom moo wax ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay mu'jizaam lépp lu mu def yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def loo. lépp nag bàyyiwul dara. diggante boo xam ne lu mel noonu moo ko sosoon ñu ànd ko ànd bu rafete nii, lu fi xew rek teew war na, yëkkati kàddu war na, jëmmal li ànd bu Sëñ Tuubaa sos tax war na. waaye rawatina nag ñu wooteel alquran, rawatina ñu wooteel jàkk. la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquuma fihi la alquran wax. lépp lu baax jóg ngir moom am na solo, waaye nag jàkka ju ñu sos te pas-pas dong sos ko nee na moo gën a yey nag nga jóg dem ci. kon sëriñ bi jóg na ngir kóllëre gi dundalaat ak jëmmal ak yeesal ak gën koo dëgëral, waaye jóg na ngir liggéey bii nga xam ne njaboot gi nekk na ci, képp koo séqal wëllëre ka di ko fekk mu nekk ci lu mel nii, maanaam boo sañoon di ko fekk ci lu mel nii. kon sëriñ baa ngi sant daara ji tàmbalee ko ci Baye Cheikh ak ñi mu séqal liggéey bi ñëpp. mi ngi leen di ndokkeel ci ndam yi nga xam ne fekk na ci maanaam am ngeen ko ci liggéey bi, ginnaaw coono yi nga xam ne toggoo ngeen ko diir bu yàgg. waaye nag am na ci yaakaar lool ne xam ngeen li na ci téere bi ba tax ngeen daj ci li ngeen ci daj ba loolu fekk leen ci. ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi kulli dafin wa fil jalbi. li ñuy yaakaar ci àddina ak àllaaxira ak la ñuy sàkk la ca gën ci téere bi lañ ko yaakaar, ci lañ ko yaakaar. kon bu ngeen ci nekkee, ginnaaw bu leen ndokkeelee nee na mi ngi leen di yaakaaral lépp luy aw yiw, mi ngi leen koy mébétal, waaye mi ngi leen koy ñaanal. waaye mi ngi soññ mbooloo mi itam jamono ju nekk nañuy gën a yeesal seenub laxasaay, nañuy gën a feddali seen pas-pas ci jàpp ci téere bi ngir lu am solo loolu mu waxoon képp ku jàpp ci téere bi génnoo ci. waaye daara yii nga xam ne dañuy daaray cosaan dañoo mat a gën a taxaw ci biir liggéey, dañoo mat a taxaw ndax am na ñaar yu leen beddi ci biir daara yi. bi njëkk mooy moo gën a méngoo ak fi réew mi fi nga xam ne fi la sunu réew mi toll. ku ne xam na ne joxe sa doom weer wu nekk nga jël 25 000 30 000 joxe ko fa néewaana ko ko man. kon bu doon système boobu dong la ñuy jàngee ñu bëri duñ jàng. kon war nañ cee jàpp ndax loolu, waaye war nañoo jàpp ci daaray cosaan yi ndax li ñu bëgg muy boole jàng liggéey yar daanaka ci daaray cosaan yi nga koy fekk. bu dee yeneen daara yi la faaw mu am lu manqué, te doomu aadama yooyu ñu koy waajale lu ca manqué rek mu feeñ ci aw doxinam. kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ baa ngi soññ ñi séq liggéey bi ñëpp, ku ci nekk la cay sa wàll la ca war ci taxawaay nga taxaw ca bu baax a baax, ndax su ëllëgee loolu Sëriñ Tuubaa ne moom la ñuy yaakaar ñun ñëpp ñu mën cee jot. loolu mooy kàddu yi nga xam ne jëmoon na ci daara ji. jàkka ji itam sëriñ baa ngi leen ci soññ bu baax a baax. jàkka am na solo te bërëb bi itam ku ne xam na ne méngoo na ko. jàkka am na solo ndax day defar aw nit,
jàkka day defar aw nit ku jàng fii buyutin azina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wala sali rijalun la tulhihim tijaratun lay wax wala bayhun an dikrillahi wa iqaami salaati ba aaya ba jeex. ñi nga xam ne dañuy baagante seen kër ak jàkka ja di dem ak a ñëw di ko taxawal ak a dundal ñooñee seenu defaru moom la alquran di misaal. kon penc moo xam ne ay jullit dañ ko sanc ñu di fa jàngale diine war nañ leen a wutal fu ñu koy jëfee ndax ñu mën a defaru. jàkka am na solo ndax yonent bi nee na pàkk yi bi ci yàlla gën a bëgg mooy jàkka yi. jàkka am na solo ndax lépp yàllaa ko moom waaye li mu moomal boppam mooy jàkka yi wa anal masajida lillah. kon nag ginnaaw sunu këri bopp yi ku ca nekk lam moomale boppam dana ko taxaw ba mucc ayib dana ca def lam man lépp war naa xam ne kon àq yàlla moo gën a rëy néegub yàlla moo gën a nekk farata moo gën a yeyoo ñu taxawoo kon nag sëriñ baa ngi leen di xamal ne rafetlu na xalaat gi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci def fi jàkka waaye itam dana ko ànd ak yéen ni mu àndeek yéen njëlbéen gi mi ngi ñaan yàlla na sotti ba ñu dajawaat fi di ko ubbi te ñi ko àndoon sos kenn bañ a manqué mi ngi ñaan itam lépp loo xam ne suñu boroom diggee na ko ci ku taxawu jàkka yàlla na leen ko ci yàlla defal. mi ngi sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bi gën a jege njaboot gi su ma waxee sëriñ Mor Kodiwaar mu yóbbaale njaboot gi ne ci ginnaawam jamono ju nekk waroon na lu xew fii mu jóg moo xam xew tiis la moo xam ba bànneex la waaye la ko woyofalal loola mooy jege gi ñu fi jege wutu ko ci njaboot gi te di ko taxawaay boo xam ne itam su ñëwaloon boppam mënu fee raw. nee na mi ngi leen di sant ci loolu mi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ci liggéey bi ñuy liggéeyal yàlla ñu am ci lu kawe seen njortu yàlla nañ ci daje ak ngërëmul suñu borom te itam bañ cee daje ak menn ndox. sëriñ baa ngi sant bu baax ñëpp baatu ñëpp bàyyiwut kenn mi ngi gërëm ñëpp mi ngi sant itam ci biir waa daara ji sëriñ Isma mii ndax man kenn laa ci ñi nga xam ne bi muy jël daara ji booba ñi ngi fi bi muy jël daara ji booba ñi ngi fi ñu kon xam nañu yan condition la nekkoon jamono yooyu xam nañu yan effort la def xam nañu itam liggéey bi lan la ci yokk xam nañ bu baax ne lii fi xew li nga xam ne moo fi nekk ci ay résultats ay léppam la ko jënd léppam am nooflaayam ak jotam ak njabootam ak léppam moo tax lu ko dongo yi defal dañ koy delloo njukkal waaye mënuñu koo fay te booba yombut kon nag sëriñ Isma sëriñ baa ngi lay sant bu baax a baax ci fekk gi nga fekk sa waajur ci liggéey bi waaye nga noppal ko ci coono yi ba noppi àggale liggéey bi foo xam ne yàggoon na koo mébét sa borom sottale ko ci say loxo mi ngi lay ñaanal itam li ci sa kanam lépp yàlla na ko yàlla woyofal yaag ñi nga seqal liggéey ba ngeen am ci ndam lépp loo xam ne day yombal liggéey bi rek yàlla na leen ko yàlla defal. monsieur le maire itam ñu ngi koy beral ak cantam dégg nañu ni mu waxe dégg nañ ñi nga waxe ci wet gi nga féete waaye boo doolee itam mu gën mutuelle de santé yi nga xam ne état mi ngi koy defal école yi ñiy jàng waris na koo defal daara yi ni ñuy defal école yi di leen yóbbul ndox amaana sax léeg-léeg ñu fayal leen ko war nañ koo defal daara yi ni ñuy defal école yi bu ñu bëggee bërëb ñu bàyyi ay réserve yoo xam ne ci dëkk bi ñoom lañ koy jox bu ñu bëggee ñu leen def leen ko bërëb sàngam waris na koo defal daara yi ak leneen ndax njaboot gi génn la ñun ñëpp ay citoyen lañ ñun ñëpp a yem ci li ñuy dagg ci ay taxes ci réew mi bu ma jëndee crédit su ma jëndee tàngal foofu amul tàqale dongab daara ak keneen kon kay jàng tubaab buñ ko ne danañ la wutal foo jànge danañ la wutal école booy jànge danañ la ko fayal danañ la mettre ci condition danañ la teg ci condition yoo xam ne doo jàmbat dara beneen citoyen bi itam ñu ne ko yow nag luñ la jox may lay tudd ndimbal lay tudd loola bokkut ak la war a am loolu kumba am ndey kumba amul ndey la te loola yéen la ko yàlla di laaj waqifuhum innahum mas'ulun bàyyi leen ko xel bu ngeen taxawee ca kanamu suñu borom dana leen laaj njaboot gii ñu leen dénkoon ndax maandu woon ngeen ci lépp
in wulita umura xawmin muddatan fa faalam bi annaka baadaha mas'ul. Seydina Omar daana ko wax lu bëree bëri mooy bu ñu nee laa lii yaa ko yor ci suba gi nga ko yor ca ngoon nga ngay ñàkk ko sax bu ngoonee da nga taxaw leeral. yàlla bu leen yàlla yóbbe nag na ngeen xañoon seen àq di ñooñ daara yàlla na leen ci yàlla musal. liñ dégg ci yow nag dal nam xel waaye na nga yóbbaale loolu yàq ku fi nekk teyam ak yow. ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp. dafa tolloo bëggoon na maa gàttal waaye ab mécanicien boo ko waxloo ci oto ne ko gàttalal lu mu gàttal dana nuru guddal ci yow. yàlla na fi jàmm rekk sax yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla bu nu yàqal kenn yàlla bu nu kenn yàqal wasalaamu aleykum wa rahmatullah.